ça va être non non dina jafe nag am ngan dañ ma bari dina ko am ngan أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين بسم الله الرحمن الرحيم barke Cheikhul Khadim jërëjëf Serigne Touba eskay Serigne Touba cey Serigne Touba borom Touba moroomantewul bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu taalibe ak moroom ma di leen ziyaare di leen bal àq di leen balu àq di ñaan yàlla boole nu baal di sant yàlla ci xéewalam yim nu defal te bi ci gën ëpp ci njariñ ci képp ku sukk jébbalu mooy boole gi mu nu booleeg Serigne Touba di ko ñaan nag lu ko neex rekk lay def moom yàlla te wane na ay kiimaan ba tey yàlla na bokk ci li koy neex yàggal fi Cheikh Mouhamadunil Muntaqa yàlla na bokk ci li koy neex may ko wér taw féexal ko ci yen bi mu yenu ci toolu bu lislaam bii muy liggéeyal Serigne Touba nu ànd koog moom te daje ceeg ngërëmub Serigne Touba nuyoo bi nag lu gàtt lay doon dama koy teg ci loxol Cheikh Hamzatu wala Seydina Hamzatu moom Cheikh Abdoul Ahad mu jàll ci kilifa yi fi nekk yépp am na kilifa yi ñëw ñu ngi ci yoon bi te lii fukki fan a ngi nii ñu di ko togg muy ndaje mii sëriñ Mamoun Mbakkeem sëñ Fallu sëriñ Aliou sëñ Fallu sëñ Chérif ñoom ñëpp ñu ngi ci 28 yii ñu bind muy valeur numérique gu Touba nu nag tudd ñaari nit bala noo sori mooy sëriñ Cheikh Fatma Mbakke moom Cheikh Moustapha Bachirou ak sëriñ Cheikh Mbakke moom Cheikh Mouhamadou Moustapha Fallilou lii kat sotti na nii ñëpp rafetlu ko lool ànd ci lool ku ci nekk am ci wàll waaye fukki fan yii nu weesu lépp guddeeg bëccëg nelawuñu ci jokkaloo ak coordonné ngir jotaay bii nu amal ko boole ci sëñ maam Thierno moom Cheikh Mountakha ak ñi ci des ñëpp lii ñuy tënk nag moom laay bëgg a wax li war a daje bii bokk yi fi jàdd ay kàddu itam sant nañ leen gërëm nañ leen gis nañ leen ci waar wi guddeeg bëccëg waaye dafa am lu ma bëgg a wax tuuti bala maa tàmbali mooy ñu xam ne Sénégal gi ñuy seetaan yëpp le monde entier à travers les médias yéen ñi koy seetaan ni direct ak ñi ko seetaanagul xam leen ni Omar Diagne tuuti na ci dajale nu fii il faut me préciser ko maanaam ku tuuti la ci daje bii ñu yaakaar ni dafa fab bi yoonu murit ñun ñëpp noo ngi koy wax mais jàpp leen ni Omar Diagne TPC ne représente rien devant nous ne signifie rien devant nous ki gën a tuuti ci murit yi pour régler son cas loolu na leer nii nu koy def bu ko génnee médias yi génn ko ñu ni murit yi voilà Omar Diagne fekk il ne représente rien du dara donc il faut loolu ñëpp xam ko nag du dara murit yi xajuñu ci Afrique xajuñu ci Sénégal xajuñu ci waxuma la ak Omar Diagne loolu na ko ñëpp nangu beneen bi may waxaat bala maa tàmbali mooy
ñu bari ñu ngi koy tontu ci xam-xam murit moo toll noonu ndax am nay argument mais Omar Diagne du ko ñuy tontu ci xam-xam parce que yéen ñii jàkkaarloog man les journalistes ak ñi ñu seetaan Sénégal dafa bindoo noo xam ni ñu bari seen àll wu xóotul ci diine maanaam li ñu jàng ci islam xam-xamu islam bari la wuñ ko c'est tout il suffit tout simplement nga dem Google ubbi Google déglu Xardaawi wala Mutawalli Sha'rawi mu wax la ay aaya ak hadis nga mémoriser ko ñëw toog jàkkaarloog Sénégalais yi soo waxee ñu ne waa ji mooy ponkal di ngeen aaya bi mu wax Omar Diagne ne sait rien du tout bu ma ko waxee rek dinaa ko prouver kenn du ko tontu ci xam-xam bu fekkoon ni ponkal mu jóge ci réewu arab ya ñëpp di ko xool ngir xam-xam moo ñëw ni waxi Sëriñ Tuubaa ji nangam bu boobaa kenn du mer dañ koy dij fii ci Tuubaa ba mu toog di yàq tubayam xam ne li mu wax du dëgg ci xam-xam mais Omar Diagne mérité wul ñuy waxante ak moom ci xam-xam que soit clair du ko ñuy waxal ci xam-xam bu ñu waxantee dëgg li koy firndeel nag mooy daara Sëñ As Jaxate ji Daarul Maarif wala institut El Azhar gii soo fi duggee di nga fi génne xale bu am 18 ans soo ko noonu soo demee ba Alabama su waxtu julli jotee astronomie waaw waxtu bi xamu nu ma koy xamee xale bi dina ne ni imam Malik boo demee Xalil atte nañ ko bu yàgg atte baa ngi nii Omar Diagne nag moom xamul ni li mu ni fuqahaa yi borom xam-xam yi war nañoo jéem wut solution waxtu julleeg nangam xamuñu ne l'islam réglé war na ko bu yàgg moo leen di war ni jàngul dara bu jàngoon du dugg foofu bu jàngoon di wax loolu yéen ñi laay waxal yéen ñi xamul l'islam ñi ci sëriwul Omar Diagne bu xamoon dara du wax ni questionnement yi borom xam-xam yi l'islam yi war nañ ko wutal solution loolu sahaaba yi ak borom xam-xam yi réglé woon nañ ko te loolu miracle la ndax jamono yonent ba léegi noo ngi attewu ci atte yoo xam ni lii xew jamono ji lii xew nu ngi atte woo ca jamono yonent bi ñoom prévoir nañ lépp moom nag xamul dara jàngu ko moo tax mu naan borom xam-xam yi dem leen gëstu ji ndax problème yi suñu kanam war nañ ko wutal ay solution l'islam wutaloon na ko solution bu yàgg mais comme jàngul nag mënu koo xam foofu laa ci yem beneen bi topp mooy lii nga xam ne moom lañ tënk mémorandum la bind nañ ko ci français muy tribune des 28 de Touba déclaration tribune des 28 de Touba 28 yi nag dinaa ko lim léegi mais ñaari liste la ndax dañoo fas yéene li ngeen di junj bu ñu fi jógee désormais kaaw Omar Diagne rek taxu ñoo jóg li ñu tax a jóg mooy tey jii ci 7 septembre 2024 diggante Kaolack Sibassor Ziguinchor Kédougou Ndar Thiès fépp dinañ ko institut taxawal ay cellules yoo xam ni képp ku fa laalati sëriñ bi wala nga wax loo wërte wax bu boobaa danañ ko séq ak yow foofu la wax ji jëm Omar Diagne taxu ñoo jóg benn minute mënu nu ko tardé loo na ñëpp xam loolu amul maqaama moomu tekkiwu ko itam ndax lii nga xam moom lañ bind bokk na ci ni dans l'histoire du Sénégal ba ñu amee indépendance ba léegi benn nit koo xam ne homme public nga wala privé nga ku waxe nii ci yoonu murit ku bañe nii yoonu murit histoire gisagu ko ni Omar Diagne mel man tur bi sax maa ngi leen jégal Ngóor si Diagne laa koy woowee parce que Omar Seydina Omar dafa màgg Ngóor si Diagne kenn ku ma sa songee nii waxee wax ju ñaaw nii musta am loolu nag ndakaaru gee mu nekk réglé ko woon lu yomb la xam ngeen ni fukki kaa jaar na fi xam ngeen li ma wax Mamour Mbaye mii doon wax ba di dem fekk na ko buntu Walfadjri sëñ Xaadim Bousso mii moo ko sowee mi ngi nii toog moo ko sowee woon kon mbir mi réglé woon na bu yàgg fekk na ñu daw nëbbu ko muy daw dimbali leen ma làq leen ma kon ba xaar bu mel noonu duñ tax a wax te lii daaw jéeg rek la fekk ngeen ko mooy bi mu waxee ne sëriñ bi day woor a ko wari ci télégramme mu tubaab bi ak Alaaji Malick donc moom diine jëpp la laal léegi nag yemul foofu dem na ba egg ci loo xam ni ñi nga xam ne dañ leen di tudde état de droit ak i intellectuel ak lu bees loo xam ne bëgg nañoo am rupture ci réew mi mu dem ba wax loo xam ni ku ko wax waroo fanaan sa néeg mooy da ngaa accuser ay nit ci blanchiment d'argent loolu dama ne bu fekkee ni réew mi état bi ñuy wax bu bees bi am na existé na Omar Diagne warut a fanaan ci néeg dañ ko woo kuréel gi mu wax ni ci la nekk muy GIABA banque yi ñu ko doon jaarale sëriñ si mu wax ni ñoo koy jël pourcentage moom ñun ñi la ngay jóg ñu ne bàyyi leen Omar Diagne yaa ngi koy tooñ moom bu fekkee nit da koo tooñ kenn la tooñ moom nag
Sénégal gépp la tooñ moom tooñul benn nit tarixa yëpp la tooñ loolu it ñi nga xam dañoo naafiq nag wala ñu hypocrite wala soi-disant des intellectuels nœud papillon cravate naan ay erreur di def ay commentaires loolu ça ne passera pas parce que li ñuy wax mooy non kii dafa am xam-xam nangam yéen ñi jàng français jàng droit noo ngi leen di laaj ndax lii Omar Diagne def tey benn murit sañ na ko def feneen jóg jàpp nit waxuma sax Sëñ Tuubaa waxuma yoon wi mais Sénégal droit la ay loi la man ñii wala ku mu mën a doon boo yëkkatee kàddu wax ko beneen nit saye boo nit ki ñu ne ab jaam la sax yoon dalaa war a lijjanteeg yow na nga jóg songu Sénégal gépp tàmbalee ko ci ñun diine wax ju ñaaw ju ne nga wax ko kon nañ jëm ci personnalité Omar Diagne man waxoon naa fii du ma fi dellu boobu xawma ko tàmbaleegul wax aña na fii ci man ci Touba añ nag moo ko dàq ci Sénégal aña na fii ma wax leen ko Babacar Mbuub mën na maa seere te li may wax waxuma ko pour reetaan de moo dàq añ ci Sénégal fekk na ma fii ndindi añ ci man ànd ak Babacar Mbuub ak Adama Mbuub moom tremplin fi mu jaar bañ xam ko mooy ànd sàmm jikko yi fa lañ ko daan invité man jana awma benn problème personnel ak moom mais dama bëgg xam Sénégal yi tey ñu xam lu leer nañ ci ni nun murid yi lii Maam Mor Mbaye wax jot na sëkk ñu xam ni Sëriñ Tuubaa moo nu gënal sunu ndey moo nu gënal sunu baay am na nag benn problème bu am su la Sëriñ Tuubaa nee dinaa dugal àjjana man ma gëm ko ñii fi toog gëm ko yow nga ne intellectuel nga gëmoo ko waaye jàppal sa njàmbur bu ñu demee sawar bu ëllëgee sa yoon nekku ci gëm nañ li sëñ bi wax wóolu nañ ko te it Sëriñ Tuubaa nee na képp ku ñu am nga xam-xam te ragaloo yàlla waxuñu dëgg amoo xam-xam man yaxsha képp ku ragalul yàlla rek bayit bi tàmbali bi dama rëcc inna alladi lam yaxsha rabbal alamin fa laysa la alimin bi wala afnal ulum inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alimin wala afnal ulum waaw képp koo xam ne dañu am nga xam-xam te ragaloo yàlla nee na adduna bépp boo ko naanoon amoo xam-xam ragal yàlla nag dinaa leen wax li leen wax leen Omar Diagne mi ngi di déglu ci lislaam def na beneen problème boo xam ni yaakaar naa kilifay réew mi man dama leen di yërëm sax xam naa duñ nelaw ndax ku xam relation yi am diggante Maroc Sénégal lii relation exceptionnelle Omar Diagne mën a taxaw mi ngi daw ci vidéo yi yëpp ni Mohammed V mi faatu moom mu di jullit ñu wax ni jullit bu faatu woon bu gënoon a bon ci adduna it ñaanal ko bu wax ci moom lu ñaaw Omar Diagne mi ngeen di wax naan jullit la am na xam-xam moo yekk lii Mohammed V foofu rek doyoon nañ yem ab jullit bu faatu nga war koo ñaanal njëggal yàlla même boo ko xamoon te li muy wax du dëgg nga tuumaal ko ni franc-maçon la yemoo ca doomam nekk fi jiitam réewam di souverain di roi fa mu nekk ngari franc-maçon la yemu ca ngari borom ñaari tur yi la kooku mel noonu nan lay mën a nekk ci benn espace le moindre espace dans l'état du Sénégal ci benn bureau nan la fay mën a nekkee on pose la question mais nag ci biir li ñu bind am na lu ñu wax nee nañ danoo li ñuy gëm ba keroog muy sotti nun li ñu gëm ba keroog muy sotti dañoo gëm ni ñoom bañ koy jël di ko fal xamuñu lii loolu waaw dañ leen di mettre foofu li fekk ñuy gëm dañoo jàpp ni ñoom loolu la ñuy jàpp noonu ba gis leneen waaye nag day am responsabilité boo xam day engagé wu nit mën naa def loo xam ne nga dénk ko mu def ci lu mu war a def nga woo ko faj ko ma jox ñaari exemple film Carmen xëy na gone yi xamu leen ko film Carmen dañ ko defoon doon profané Serigne Touba ak xasida yi Touba laa xëyee dem Dakar woote keroog foire ba 5000 personnes ñu nga fa woon Babacar Fall mii nekk RFM booba TFM amul je me suis yaakaar naa moo jël si woon reportage ba ci foire ba Abdoulaye Wade dafa woote ni film bi nee leen sëñ Moustapha moomu film bi waxuma foire bi sax waaye Sénégal dootu fi daw ñu arrêté film Carmen ña ko doon joué kenn ka mooy Carmen Gaye ñu ngi ko jàpp ca Niger tëj ko ku jigéen ka mooy Carmen Jo Gaye Ramaka yaakaar naa fi ñu toll bu doful itam soriwu ko ka doon wooy ya dafa paralysé fi ñu toll nii muy film Carmen ba ngeen dul dégg ñu jóge fa kii fi jóge nekkoon réew ñu yor ko am na acte bu mu def même bu ko gëmul pour diine mooy am na ku ñuy wax Omar Sow xaw ma ngeen baal ma Omar moo yoroon DER ki ñu faloon DER Omar waaw kii Omar nanga bu DER ah non Omar la tudd ki wax wala mooy ci ndàqoon waaw voilà Pape Tall d'accord kooku tur wi laa fàtte waaye fay rëccu ma mooy bi mu toogee ci affaire féminisme mu ni
jigéen ñi dañoo war a yem ak góor ñi ci ay salaire dañ leen a war a yemale yooyu ñu seen yëfi caaxaan yooyu ñuy wax rek ba ci yàgg mu ne jigéen ñi sax gis naa sëriñ soo xam ne ñoom duñ nuyu jigéen te bu guddee ñëw jigéen ñi kenn la yàlla xam doy wax ju ñaaw mais ci suba sa lañ ko wàccee ci suba sa lañ ko limogé te mooy ron der loolu la parce que c'est dans l'intérêt général dans la cohésion nationale maanaam du question président wala déedéet mbirum intérêt général la kooku ba mu laalee loo xam ne ñëpp la laal dañ ko wàcce fa saase kon donc lii kaala boo xam ni loolu rek lay tekki léegi nag li am mooy kii di Omar Diagne yéen murid yi ak taalibe yi bokk jullit yëpp xam ngeen ni bàyyiwul Serigne Touba bàyyiwul Niassène bàyyiwul Xaadir bàyyiwul Laayeen bàyyiwul kenn ndax ñëpp la dugal ci biir nee na dañoo war a am état démocratique boo xam ni état dictature boo xam ni yoonam du nekk ci sëriñ du nekk ci kenn yéen a ko dégg mu ngi ci vidéo yi ñëpp def nañ ci waxtaan. kon yaakaar naa même ñii jàkkaarloog man ma wax leen ko tuuti dafa am loo xam ne buñ noppee ci waxtaan wii ñun xam na ni yéen ñëpp lu baax ngeen bëgg yor seen profession di ko liggéey mais ni ñu ko waxee nii nañ ko tege noonu jàllale ko noonu bañ koo dagg mu doon loo xam ne ci biir keneen dina ko jël di ko exploiter ci loo xam ne waxuñu ko fii loolu dama ko wax c'est pas pour vous mais am na ay benn yu koy def kon nag léegi ñun li ñu décidé mooy danaa wax fii sëñ Fallou wax na ko léegi si la wax naa loo xam ne tey jiitu bu ma ko waxoon tey ñu ne kii kat am na lu tax muy wax mbirum politique ku koy def moom def ko à part ku ne am nga ci droit man nga ko sañ nga ko ku bëgg rek da nga ciy dugg man damaa yaakaar ni xidma la ñu war a remplacer baatu politique parce que politique ci Sénégal bu amoon ndey wala baay wala mu mën a jël avocat dina jël avocat xeex ak Sénégal baat bi ci foofu lañ xamul lu muy tekki c'est l'art de gérer la cité tadbiiru umur dawla fexe ba nit ñi laar maanaam da ngay xarañ da ngay muus ñii nag ni ñu koy defee bokkut ak ni nga xam ne noonu la ko ñu ko bind di defee ñu war ko remplacer baatu alxidma mën naa remplacer politique li ma bëgg wax foofu rek mooy sëñ Fallou wax nga ko léegi murid yi mën nañ laa bàyyi seen alal mën nañ laa jox seen xaalis mën nga leen a saaga ñu bàyyi la lu ne mën nga ko def ab murid waaye bis boo laalee sëriñ bi na la wér ni mën na laa bàyyi ba yomal xeam loolu ni leen ñëpp loolu nag li muy tekki mooy ñii fi ñëwoon barki démb nekk fi yàlla indi leen fi ñu ñëw Touba gii ñëw fi ñëween rafet gis sëñ Muntaxa xol yëpp dëkk nit ñëpp yaakaar yi jógaat dafa am loo xam ni sëñ Muntaxa moomu ko sëñ ko soo gi toog ak ñëpp dama koy wax sëñ Muntaxa moomu ko ci sëñ Saliou laa ko déggee dafa am ñu tooñoon sëriñ bi bind mu ñaaw ñëw fii di jégalu sëñ Saliou ni leen sala man de damaa bëgg ngeen xam ne li ngeen def lépp jégal naa leen ko waaye dama leen di leer rek ni sëñ Tuubaa dama ko muumul man rek dama ko bokk ak ñëpp de may bañ na ngeen def loo xam ne bala ngeen di jëflante ak taalibe yi bala ma koo yëg ngeen jëflante ak ñoom ba noppi kon sëñ Tuubaa kenn moom ko ñëpp ko bokk kon képp ku yaakaar ni nit mën na la protéger yaa ngi nax sa bopp murid yëpp a ko bokk fa ñuy tojal lu bon ka ko wax fa ñuy tojal lu borom sëñ bi mën na ko bañ a fekk te xew na fi xewati fi kon li ñuy wax mooy nit ñi Fallou nga ko léegi nit ñi yor nañ ay carte yor nañ lu re nit ñi nag mën nañoo bañ a xeex waaye am na xeex boo xam ne nañ ko xeex yaakaar ji am nag ba Touba participer ci participation boo xam ne kenn mësu koo gis ñii yàlla teg leen fi nañ xam loolu bu leen ko Omar Diagne jaralee nag loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax duñ leen wax rek def leen wala dindi leen waaye man de ku leen yéene lu baax dana leen wax ni leen lii te nit ñi am na lu ñu daan wax fi mu toll man maa ngi recueillir lu ne maa ngi koy dégg nit ñi am na lu ñu daan wax am na nag lu boo xewee bu boobaa yow sa bopp dootoo xam looy wax am na lu ñu daan ruumandaat te kii doxinam wii man dama ni sax moom est-ce que moom ci forme de franc-maçon parce que li mu xam ci franc-maçon ku ci bokk rek ku koy mën a xam am na stratégie boo xam ne moom la kuréel yi tëral dañ la naan bokk ci mais demal di nu saaga demal di wax ci loolu la pour Sénégal yi tàmm ko ba banaliser ko muy mbirum ñaari tur yëg yi am na ñoo xam ne fi ñu toll ay franc-maçon lañ mais dañuy saaga franc-maçon yi parce que dañoo bëgg nit ñi banaliser mbirum franc-maçon ba dootu ñu ko def muy dara moom mii li mu ngi xam ci ay secret ci biir yàlla rek a xam moom nag du kenn jërëluñu lii lépp ku koy tontu daal bu ko tontu ci xam-xam ndax booy tontu lii da nga koy tontu ku jar a tontu ci xam-xam mooy kuy wax ci xam-xam waaye taxawalukat bi waxul dara tekkiwul dara kenn xamul fu mu jógee jaaduwul lii ñu koy wax nag bu yëkkatiwul kàddoom di ko wax am na it ñuy wax naan lu tax ñuy wax bu yàgg ba léegi waxuñu woon yéen da ngeen dul seetaan média yi ñun ba mu waxee loolu ci sëñ bi tontu nañ ko ak ñeneen mu dul moom ñaareel ba itam li tax tontu Sénégal dafa toll woon ci état bu critique 2021 ba 2024 ñu bàyyi ko rek muy wax li muy wax bi yàlla defee nag loolu jàll nit ñi sax xaw nañoo gis ñu nañ ko muñ mu wëlbati ko barki dem bu def loo xam ni loola du question yoonu murid dafa ñàkk ay dalukaay foofu laay jeexale
kër gii nu nekk di kër Sëñ Tuubaa Daaru Manaan xool leen bâtiment yi fi nekk am na suite présidentielle mi ngi fii ci kër gi am na téeméeri chambre yoo xam ne benn boo ci dugg doo mën a toog yow kër gi fi nekk lu mat 5 bâtiment bi ngi fi hôtel King Fahd ba muy bañ li taxoon ñu di ko sàkk mooy foofa naar yi ak ñëpp dañuy ñëw kii day ñëw 5 heures kii ñëw 6 heures kii ñëw 7 heures ñu sàkk ñuy dal foofa pour rassembler leen dugal leen ci benn oto ndax doo mën a dem aéroport bu kii ñëwee 6 heures nga yóbbu kii ñëw 7 heures nga yóbbu ñu bëgg leen dajale rek pour 24 heures dugal leen ci oto indi leen mais yoonu murit li mu yor xajul sax ci état Sénégal kuy dimbali bay dimbali Turquie di dimbali Maroc pour tremblement de terre li ko yor xajul ci Sénégal kon ñiy wax di tontu ak a wax xamuñu li ñuy wax ñun weesu nañ foofu Masaalikul Jinaan tontu na ko jumaa yi Tuubaa tontu na ko jumaa yi Njaaréem tontu na ko Poroxaan gee sëñ Moussa mën a xam loolu duñ ci wax di ci sori kon yéen ñii di journaliste bu ñu waxatee xam leen ni lii moo nekk moo am te yéen a ma ko gën a xam sax xam ngeen ni yoonu murit mën naa dimbali état te yàgg naa dimbali état loolu na leer nañ kon nag li ñuy wax mooy ñun ñëpp lu baax lañ bëgg jàmm lañ bëgg réew mi nu nekk ñii fi nekk yéene leen jàmm ku leen yéenewul jàmm moo leen naan Omar Diagne ñuy téye leen ko bu mu leen sori dégg naa léegi ko wax naan nañ ko def pour déedéet nit ñi dofuñu mun noo ànd ak sun lu ñuy naqari suñu xol ñu bàyyi jëmu ju mel nii muy nekk ci lu ko neex loolu nañ ko bàyyi xel loolu lañ bëggoon wax ñëpp dégg ko di balaax ñëpp waaye ne leer daal fii ñi fi toog ñëpp kenn ku ci nekk tey am na loolu yëg ci Serigne Touba te Serigne Touba moo la fi indi kenn sunul kenn ci mu ñëw fii lii nag day jeex bis ni ki tey Omar Diagne nag moo tax xëy na ñu tudd mbir mi mais li ñu nar a lijjanti weesu na Omar Diagne na leen leer maa ngi leen di xamal ni weesu na Omar Diagne waaw loolu laa bëgg xamal ñëpp jërë ngeen jëf. jërëjëf sëñ Moussa